Amadou Ba kaay ñu waxtaan. Amadou Ba bi nekkoon candidat présidentiel bu 2024 moom laay waxal. sëñ bi yow ku baax nga, ku la gis sa cadre xool la xam ne nit bu baax nga. nit bu baax bi nag mënu may wax na ne lii mooy sa baaxaay, mais la nga wone ci corpulence sa kanam bi làqul dara lu dul nit ko am tawféex daal moom laa lay digal, moom laay wax. mënumaa seede ci yow lenn loo xamante ne mooy loolu, mais dama lay conseiller parce que tamit malgré yow mën nga ma bàyyi mais mën naa la conseiller ndax xam naa ne mënoo politique. waaye sa xaalis bi nga jël di ko yàq ci ay Ameth Ndoye wala sa xaalis bi nga yàq ci ay Abdou Nguer wala sa xaalis bi nga yàq ci ñeneen responsable yi la wër jamono ji xam na ne yow da nga bëri alal, dañ lay nax barki Seydina Mouhamed, dañ lay nax. démb maa ngi gis ay xeetu Ameth Ndoye beeg Abdou Nguer xeet googu nga xamante ne sur le plan géopolitique wala géostratégie politique ci wàllu xam-xam li mu laaj ci wàllu influenceur doon koo xamante ne boo waxee sa kàddu dina mën a dem fu mu mën a doon, ku la mën a gis dina dégg xam na ne yow xam-xam ngay waxee, ñoom amuñu ko. du ci juddu bi, du ci jàng bi, du ci parcours bi, du ci discours bi. barki Seydina Mouhamed li may wax ni dama ko xam. gis nga Amadou Ba boo tekkee rek bëgg yoon bu baax ma woon la ko, xam nga mooy lan? mooy na nga yaru yeewu teg ci tamit tey xool li nekk sa ginnaaw. xamoo li nekk sa ginnaaw mooy lan? ba nga ñëwee fii Sénégal di def politique ñara daroon nekk ak yow ci li nga xamante ne mooy campagne électorale yi di la tàggal say maam di la wax lu ne ba nga daanoo kenn ku si ne moo ngi ci xeet leneen lu muy lijjanti. kon sëñ bi yow xoolaatal sa bopp nga xam ne li la war mooy toog ñaanal Sénégal, ndax benn sa âge mayetu la ko, sa discours sénégalais yi mënuñu ko dégg, waaye lu ñu mën a xam mooy say conseil mun nañ ko déglu ndax nit ku baax nga. waaye xale yi nekkoon fii Radisson démb naan dañuy réunion, xale yooyu noonu ma gis ñooñu ñu ne ñoom ñooy taxaw benn genre stratégie wala dara, ay xeetu Ameth Ndoye beeg ay booy boobu noonu ñooy moom ñi ma gis Radisson démb. Sénégal amagul koo xamante ne moo yemagul suñu capacité. barki alxuraanu karim ñun les patriotes on est fort, billahi mentalement on est fort, techniquement on est fort, super extra terra fort. ku bëgg a xeex ak ñun da ngay yeewu fajar teel 6h30 du matin naan café gu baax ba pare ndekki lu baax mën a jàkkaarloog ñun, ndax wallahi al azim laa lay wax góoroo góor ñu amul lu ñu def ci Sénégal dafa kéemaane de, te li ñuy def buñ leen ko nettali woon kenn ku si ne di nga xam ne ñii ay garmi lañ te ay champion lañ. xale yii ma gis wax dëgg yàlla xale yi mënatuñu sonal, wax dëgg yàlla nag yàlla na seen jàmm yàgg a baawut.